du faute bi ci man sa doom nang koy xamane yaay ci yaay do yaay man mi kat may sa papa wala may sa yaay parce que arna dafa téré dé lima dal nañu bari té mënuñu ko joyto lima dal na ay kilifa yo xamne ñi ngi seeni biro xamuñu seeni wajur du nekk mako mujjé du man ni mako ñëkki lima dal nañu bari mo tax sa doom bokk mais dang koy téé so do boko amé muy lago muy mu dof muy mu gumba muy mu ñak dang koy téé parce que yalla kër xamul ki na lay mujjé suba sama rek do non asma ay asma xola nga nek fay mu ñak sé rek am asma sama rek mo bokk ndey bay gañu na ci asma ma xamni ki day gañu té mënu wéne dama gis ko muy gañu té mënu ma ci dara mënuma ko jëral pompe ko def lil pompe yoy mo amone ma xamni mi ngi gañu té mënu may dara lol ñak la mais bu nekkon ay moyen du gañu parce que xof moy jënd pompe ma xamna day gañu mënuma ci dara xamni kon ñak metti c'est vrai dama ci sante sun borom sante ci yalla sante ci nima yalla may xolum nima yalla may katan nima yalla may xol bo xamni mën na ko tenir mo wax niou mel yalla rek la parce que boul faté amna xalé yu sétan ni yo xamanté ñu koy dund hein si parce que oui et c'est très grave parce que ñu démé bo si voilà c'est très grave billahi voilà sama xawma en fait mais est-ce que perturbé wu si parce que amu jëm nga nek xalé ñu koy xalaat sama xol du neex mais pourquoi nga bëgg sa rétan alors parce que genre parce que ni dama ko imagine ni parce que ni mako défé mo doy war parce que c'est la première fois mo volonté ma cherche sama tuñ bi chouf ma ko matti ma foné biberon la wala lé parce que comprendre ma volonté ma normal Assalamu alaikum chers internautes, bienvenue dans l'aide ak diam, c'est une émission Confidence. Tay nak j'ai le plaisir de recevoir ki nga xamanteni de son vrai nom Ablaye Mbaye mais yene nang koy xamé ci ki nga xamanteni moy Paulish. Donc ma bayiko mu nuyo ak yeen hein Ablaye. Wa assalamu alaikum nak ma ñu ñëpp hein. Ni ñi may sétane, té ni surtout ma plateau bi mi Confidence. Ma ñu nuyo di nuyo borom di nuy sénégalais ñi may sétan xamna tay ñeppay contane wa inshallah xamna tay ñepp may bëggé parce que mo sénégalais dañ ma bëgg d'abord suma nekké ci confidence dañ ni gëna dañ muy gëna bëgg di nuy sénégalais yépp nak wa machallah di nuy sama jawar di nuy soxna di nuy sama yaay donc yow mom tay duma la neexal pour nga wax dama lay neexal pour nga sérieux ok alors ben souci non du yow lay neexal sax yaay cheikh lay neexal yaay cheikh nga donc xam nga après accouchement day soxla di lek lu di lek yu ay bio comme ça nga xamantene dina am sow donc li faki bio moko ko may faki bio moko may ay jus le bio naturel hein jus naturel la donc meun nako nan donc voilà man xamna ko parce que mu sansé nan ah oui donc gis nga ni mu nexé donc dafa nex té en plus li ci nek bari ah waaw ni mu dise ni non lay dise sér mo ngi nonu merci Fakia légui bala ñu continuer ma dal di remercier suñu ay sponsors hein di remercier Sweet Maman by Trésor d'Afrique Jari Emo Enon au parfum Jali Batu Corporation ñom nak café Touba lañuy défar dañ ko défar en capsule amna aussi Moulu ñi nga xamantene dañuy préférer tok seg café bi sen cœur hein donc voilà di remercier aussi Faki Bio bi nga xamantene mo offrir jouer suñu invité personnellement ba nga remercier ki nga xamantene moma solal le broker donc robe yu rafeté bo len ko bëggé di ngén dam ci mom numéro bi dinañ len ko bindal ci souf inshallah sama coiffure aussi moy déjà bouti comme toujours hein watu kancé ko balu mom tamé di ngén am numéro donc ñu ñëw ci waxtaan bi Ablaye tay mom duma publish Ablaye rek la wax mais nak dama ragal ñu liggéey ba parce que bo né Ablaye nit ñi dañ xam sama tour non grave yo kan la liguey ah kay parce que ni il faut ñu liguey bu ma xey parce que dama ya ci game bi parce que ma koy rebeji ñom dañuy bëgg ma xey bi té man xewé guma e bo né Ablaye dañ koy japp té Ablaye rek nga wax Ablaye rek nga wax ah dañ té dañ liguey way man kuma liguey rek xamna ni wa nga bëgg ma xewé man mo xewé ko mom
parce que sama bayre sun borom da ka def ci djel hein ndox mi diko nan geej gi diko lek nit ñi diko lek comme du baxewi do xewi yalla bo xewi mo djel hein di ñepé lek djel wa du xewi ana djel xewi. Alors Fabrice, nous commençons si waxtan bi donc dañ koy démarrer fiñ koy démarrer chaque jour moy sa enfance. Donc Fabrice fan la judo fan la yaro. Yaro Pékin. Maké Pékin. Judo Pékin. Sama lepp yi la ko défé. Sama xalé. Sama mak. Lepp Pékin la ko défé. Pékin la xam. Pékin la yaro man. Pékin moy sama base moy sama lepp. Na fay téré yu ma denc amna fa sama pikine moy sama base man moy sama base da ko sama base ah di publish ban genre famille nga gayaro famille bu touti sa yaay sa papa sa frère wala famille bu mak waw famille bu mak la yaro famille bu mak la yaro nak famille bo xamné man na mak te ñak ma muy jundo ci famille bo amuñu doole ñu lu ñak doole rek amnu ko ful la lu ñak rek amnañ ko ding lu ñu bari rek diñ nañ ko chaque fois damay wax avant xatuma li dina fi ñew confidence bay wax li yak na wax sama enfant man sama début ni la débuté ci ñak la commencé tay soma ci laaje duma ci rusté ci wax wala duma créer pour bëgg nit ñi yërem mama ci wax duma créer pour tristel pour nit ñi ina ndaysan ay way non li nga wala ci la député dama ci sawar pour waxtaan ak yow parce que sama vidéo yépp bi ma commencé dama ko tako ñakum la ay comprendre amuguma nak mais yalla sutural na ma tuti am demo ful la mo gën ñak tém ful la mo gën lepp ci adina ci fay bu ñak la jiddo ami bo xamne pour nga nawlo ñu sax du bari bo ñu xam do ñu nawlo bo ñu jégué nawlo ñu ñaari neeg nañ amon suñu kër ñaari neeg kuma ci xass après émission mi jéx nak ma ci xass parce que duma ko rakal parce que internet dafa na xaré waxé da ngay wax sa vie nit bu lay xass fa lay jaarale way man kuma ci xass ndam la ci ma kuma ci xass du gatte ci man parce que dama waxon sama enfant dem sama début ni ma sonné sama famille ni metti ñu am ñaari nek lañ am ñaari nek man sama mam ak sama rak di nga toll ci moment bo xamné da ngay russe franc ak say rak hmm wala ngay franc ak sa mam ñi am gatti bi niku sara la ñam nik bo xamne sara la so ci ubé nik bi ci ben ne ngay génné exemple man mo tuddé ko ñaari nik parce que dama koy sago mais ben nik la won mais da no xajoon ci mir bi mu nek niku sara la ci timis ko sa na jot damay tit waaw damay tit damay stressé su xassol la ndam rek damay stressé parce que tolu na niveau bo xamne wala tol na nek na xale bu goor dama am fuma fanan timis bu jore dama fuma fanan legui damay obligé men xama liggey boulangerie ci liggey boulangerie bu nek rayba jël ko kaaru goudi ñu ma ci fay chaque jour ñu may fay 125 ak kilo mbour xama 125 du liggey goudi kilo mburu du liggey liggey may il faut ma liggey pour am pour ma fuma fanan li fur xoma ci dara mburu xoma ci dara sun waxe toyal ma tojal sot ko ci fini defe mburu mi damay jël ndox lo xamne day metti waye dama koy def parce que duma fofu nan legui damay obligé di fanan ci boulangerie bi lay fanan bamou leer 9h ma yori sa mburu ndeki xaj liver bi jox sama mam jël liver dem sama rak yewo ma dem tedd lan mo gëna metti lool ak fulu ak diin ak personnalité may tedd ak sama mam bu léré mu sama rak yu jugé ma dem tedd suma tedd ba ay midi ma jog sangu
robinet ñun amuñu ko won da dama don obligé té dem roti robinet pas Allah sunu mel pas bu tudu pas Allah dama don dir bidon diko di dem roti di ñew pour sango bu nga xamné sano ñak bu metti mais ñak dignité la ñaké ak ñak personnalité la ñaké ñak bu am dignité la ñaké bo né ba kër amu robinet ñaw ñak nañ moko gëna metti bu ñëpp di nelaw ma ngay stressé barki alcorane ko ni bu ñëpp di nelaw ma ngay stressé parce que dama jaxlé duma fu fanan man bu lëndëbe sama tonkuna duma damay tonko billahi damay limay wax ni bu amul ya nañ ma taggé sama yaay bima gëna bëgg ak sama mam bu gudd bu tuis passage man damay stressé parce que duma fu fanan xofu ma jëm té tol nañ mo ba xamné do dugg kër fenn di fanan parce que jamono dafa toj sama xar yi mo non andal xamna ni man bu guddu joté damay duma mëna jop seen kër parce que kërou famille la ñom xamna ni dañ may yëram xamna ni damay stress xamna ni damay jaxlé damay waxtaan ak ñoo ba timi joté ma dem liggéey xam nga ko téel liggéey ngay wara liggéey minni ñaan yalla minni gaawa jot bu nga dem liggéey pour nga mëna guddi gi nga mën ko passer fofu pam leer nga ñew teud nga xamne kon sonna deug na ak ful la donc musuma jël alu jambour musuma satti musuma def lo xamne day solo sama mam musuma def lo xamne sama famille ku len gis tay nan ñaw ñak motax mu def ni amu motax man munuma bew munuma rew limay nekk télé bi ni du man damay fofu fi mais munuma rew munuma bew munuma yek sikse munuma toroxal do ma dama parce que dama xam fi ma juddo xam fi ma yoro nekk fay bu ñak dagla ya xam tu mo fete jot dama na 30 décembre ya xam tu mo tabax ya xam tu mo ko rete ya xam tu mo dagla parce que duma am luma sol mam luma sol rusna di solo sama mam pour mu jox ma ay yere parce que xamna ni sama mam am ko suma ko laye day sonno te dina fexé bama am te man bëgguma ko sonno buñ tuje tamak ci dam koy yendo joy mais du ko xamni ma ngi joy ko rek dama koy yendo joy mais du xamni man ma ngi joy 31 décembre dama koy yendo joy mais du xamni man ma ngi joy dama tok ci raay ba joy dama joy ñu japp sama ñam ak ko teere teet ñun xalé feet la am tabak ci la am tabak ci duma solo sa woon solo dima am fu may jëlé yéré xalaat mo ni ci at dina solo ban ma ñëkke re ñawal jasner man xawma non jasner non la mel parce que dama non teud sama yéré ko fa diko bañ mu reer dama koy tabak ci na ko ñëti tabak ci barki serigne babacar ci dama koy jël ciub ko tap ko ciub ko solat ko ni xamni sonna deug na way sonu bo xamne la sonu sante yalla la limay wax ci télé bi chaque fois ni non la mel non la juddo non la mel su tawé sunu kër ci koñ bi pay genn xamne ni ñun tay duñu fanan ci jamm xol taw guddi ci ay xalé may rak ñu taw guddi ci ay xalé nga nek ak sa mam man ma fay goor taw guddi sunu kër amon garab muy taw bu met kër lumbu daanu sunu kaw barki alquran daanu amuñu fu ñu fanan ñu yobbu ñu école tura pour ñu mën fa fanan école tura pour ñu mën fa fanan su tawé guddi yi damay tit parce que xamna ni du neena ci jamm du teud ci jamm ñun xamna ni duñ te sama mam du teud ci jamm sama rek du teud ci jamm sama neek mo rawon sas
parce que bu xinon pot bu ne la bu fay tek xamna da fay tok te ci lay teud am fu ma teud xamna ci lay teud parce que ñak pexé la te ci lay teud taw ku taw 4 de matin 5 de matin ñepp di nelaw ma nekk di ngacc di xol sama mom xam ci am mak day xol ba xam neegam bu sunu te xamna day gust te mënu ma ci dara damay jaddu joy xamna li ni ya tak ni yanant yalla genné xamna ni ñak dafa metti man yanant yalla genné man waru mon échec té buguma échec suma échecé dama échecal famille suma ñaké famille la ñakal parce que limi réré yeb ma la dal sama famille wato mënuma béw mënuma réw mënuma def lu neexul suñu borom parce que Serigne Babacar Sy mënuma def lu neexul suñu borom xumako motax nan li ci dafa réw dama lay rétane man duma béw duma xalap duma yaq nit duma def nit lu bon li nak affaire aduna la so bis tamay xamna ni may so bisé ci aduna parce que alcorane musuma té sangara musuma té cigarette sama aduna mu xam fi ma juddo xam fi ma yaro sa mam yor ma du kenn ma yar sa mam moma yara du kenn ma dimbali sa mam moma dimbali du kenn mo laax ci ay wërum la nampé muy sama mam muy bintu jé dama xamal aduna xol ma lepp ci adina ma nek fami bu ñak vantlo dama non ko deg rek barki alquran karim billahi nangulo mo ñu ka jënal vantlo sama nangulo mo ko ñu ka jënal sama vantlo nangulo mo ko ñu ka jënal vantlo dama non ko deg rek keet la no jël di uppu bu tanga joti mo uppu sama rek do na mo asthma ay asthma xola nga nek fay mu ñax sey rak am asthma sama rak mo bokk ndey bay gañu na ci asthma ma xamni ki day gañu te mënu mel dama gis ko muy gañu te mënu ma ci dara mënu mako jënal pompe mënu mako def li pompe yoy mo am won ma xamni mi ngi gañu te mënu may dara lol ñak la mais bu nekkon ay moyen du gañu parce que xofu moy jënd pompe ma xamna ndey gañu mënu ma ci dara parce que asthma bi daan nako ci tangay xamni kon ñak metti na c'est vrai ñu xamni ki sarak la yela bokku nday ak bay nga gis ko muy gañu te likoy gañ ci xam ka lan la asthma ko ray nga xamni asthma te mëno ci dara amo moyen boko jëndé effectivement ay ñak dafa metti ci amul ku la dimbali suñu famille ma ci ñëk moto famille lumbu mak xalé ba ndaw ma ci ñëk dugg afi ma ci ñëk moto ko xamni ñak nañ buguma man kenn yërem ma ci wax ji may wax parce que buguma ko ma yërem buguma kenn ndaysan parce que limay dundou la wax waxuma pour kenn yeureuma ci adina dama wax limay dundou la wax te limay dundou mo am baarni tukki dama koy dundou baarni tukki lol lay wax baarni tukki ba ma nekké pawlu ci batay li lay wax saw ñak lay wax batay wax ma ni islam Sénégal ngay wax ñu indi yeureum ndaysan da ngay wax ñu nan ay way deedet dama wax sama vie lay wax man sama vie lay wax li nekk ci man lay wax dunduma fami bu ñak la dundou moto munuma bew munuma rew munuma tro xol do mat mais c'est bien aussi parce que déjà amna ay dit ño xamantani age bi nga tollo ñu ci tollo instant bi ni di dundou la même chose te ñom sen aduna duñ mësa yaakar ni amuñu yaakar espoir instant di ñu ci mësa genn peut-être comme yow ni ci genné tay xam nga xalé bobu yow ba nga nek xalu ku leen non paulus di nga ñew dawal auto yor xalisu peut-être mën nga ko gëm bo gëmé yalla mais do ko gëmé non donc exemple lay don ba paré référence lay don donc paris bobu lé ngex sa mam sa mam wala yar sa mam ak say rak nga nekalon bobu ani say parents say yaay ak sa papa do sama yaay mi ngi mbour sama yaay mi ngi mbour di liggéey di def antiquaire di jaay ci geej gi sama yaay di wax ñeekee rom mu jaay ci geej dama doon joy parce que neexuma neeku liggéey bu bon mais neexuma ku seyon toog sa yaay nekk sa wér ngeen añandoo moom di reelandoo moom di waxtaan ak moom sama xarit su ma saan dem boor sorti du ma dem xam naa ne sama yaay dina ñëw jaay ci sorti bi té dama neex dama obligé tok bi nak du ñak dama am tek ñaar amna ci awma tek duma tek xamna du awma tek
sama xarit yi dañ may japp pour yob mo mais sama ngor may wuma dem des fois jeunesse la da ngay doñ am tek wax ci sew am tegul ñew di lek affaire xalé rek la affaire xalé donc ben xarit bu nan mortala sel la sorti bi sorti amna bu ñi tani añ tay def lepp bu ñi ñibisi poto ci pou ciagri mom du lek bosom da koy obligé gadd ko ci auto bi indi mako ba sama keur ba suma so wa lek xamna ni duma dem soti parce que awuma tek xamna ni duma dem awuma tek di mor day obligé lekki ndo lekki yeb billahi wallahi dessert day indi ciagri dama indi heure bu dewe soti xamna ni demeni ciagri xamna duma tek parce que awuma tek man dununa ba yalla may meni benno la ma sa dem soti barki alquran tay 15 la dem 15 la am tek pour dem barki alquran karim donc jam nga won bour bok nga dekk ak sa mam so mam wa man am personnellement amna ben interview buma enfin rompe interview lu mo man da ngeen don to waxtan yow ak papa tion yalla nako yalla yeuram nga ko expliquer ni da nga demone xawma ba fan pour cette papa mais finalement mom buglu won gis comment ça c'est blam moy ce lien ak sa papa ba lol lepp am si wax xam nga to neki xale xamo lu bari nga xam sa mam rek yer la xamal la dina mom da ngay xam do xam keneen musuma tok sama papa lek ak sama yaay lu tok ni ñu nek musam dama nekke police ba tay ni ko ne bu sa yaay di dund sa papa di dund am nga yeg pour lek ak ñoom musam parce que xawmako mom la xam mom la xam dem papa bama amé jabar la ko xam mu nekk lu ma neex luma santé sun borom luma doylo luma gëm ni sun borom yalla lay defal ak lu meuna xew papa la musuma munuma ko tepp parce que papa la munuma ko saga parce que papa la musuma ko torox parce que papa la luma def dama ko nangoo luma ko def man mi ci man lay kepp parce que papa la ni mo non dundu sama adina nit xamuko tam no dundu nakar bo xamne sama vie la sama xol la musna la ci ana sama papa musna la ci sama yaa sama papa legi dama non obligé diko nopp waye diko togal jour mo guenni dama sante yalla fa takay jabal la guen mikte bo mo gëna neex ci adina mikte bo mo gëna neex sama vie parce que xamna moy kante xamna ka lu meuna xew rek sama wajur la ak lu meuna demé sama papa la parce que xomako musuma ko gis ba bes ñoo mu genn ne moy sam papa ma xol ni moy sam papa ma contacté est ce ki sax wajur la mais da lu nga gis photo am da nañ la wax ci mom non parce que xawmako suma ci nit di xass dama ci contane suma ci nit di wax dama ci contane parce que amul lu ma nit di xasse muy ana say wajur té lolou du xass sama wajur fexé ma gis na sama wajur musuma taxaw ci mbéd nan wajur bu riche la am musuma taxaw ci ñëw wajur bu ki la am musuma taxaw ci ñëw wajur lu ni la am duma ko prononcer ba ci tut parce que gisuma say wajur xomako sama yaay la tok sama mam parce que ñom ñoma yar tay bu génné dem pa ni moy sama papa dama ci content santé ko suñu borom suma déwon bis bop moy nek sama bis bi ma gëna neexat na parce que xomako dama no dundu ni rek te gisuma sama papa yaal bo déwé ma gis ko dama ci am bi ci dama ci content mais bi nga ko don dem di setim xamone nga ni mom la won wala musso gisende man dama amé 6 mois la nga jëgi son sama papa té xalé la bëss no tay ma gis ko ya ana lolou lan mo ko na metti té nga xamni mi ngi dundu mëno ci jot mëno ko gis lo gëna metti da koy doxal diko mu ñaanal bokk ak mo nekk ñaay douleur kisso say wajur ba pare bo la ci ñak kon xam nga ni man kesse may gor man kesse ma meuna bañ man kesse ma meuna xam sama rek ma meuna deugul sama bop dara kafuma ni lu mu am nako lek man dina tok sama dignité ak sama ngor parce que ngor la ma yaré ak ful ak dignité
man nga lool lañ ma yaré man nekuma nit ñu nek ñak ñakuma fayda tay man ñakuma fayda nit ñepp fulla la am fulla la ma sun borom xana so gisé batay xewima fulla la ma su yalla cër gi ma cërlé cër rek la ma ko sun borom defal dund mëna wax ju neex du do wax ci yow non sun borom moy xol nit liko neex jaaw mu tek ko fi ma tek sun borom mo fa tek du min def ci adina. Mais binga découvrir ça va après découvrir ngay am nga ay doomu bay wala non parce que sunu waxtan wurusante da ci am wurusante da ci am wurusante da ci am sama digeenté man ak mo parce que wurusel amna do meuna laaj lu bari bari parce que wurusel amna sa digeenté ak sa papa parce que ko xam bass ñew tay mu ne moy sa papa man nang ko ne moy sama papa parce que kanam yaram deret bo gisé nga xamné ki moy sa wajur ma contente ci lolou mais duñ ci mëna laaj parce que xawmako né aussi est ce que yaangi baye xel di aduna dafa guddou tank tay mën nga xex ak sa ko xamanteni yena boko ben baye ci bed mi tay xamoko waaw bobu erreur bi du ci man ci parents yi la deug la du faute bi ci man sa dom nang koy xamanteni yaay ci yaay do yaay man ni kat may sa papa wala may sa yaay d'accord parce que ad dafa téré dé lima dal nañu bari té mënuñu ko wax mënuñu ko joyto d'accord lima dal na ay kilifa yo xamné ñi ngi seeni bureau xamuñu seeni wajur du nekul mako mujjé du man ni mako ñëkki mais lima dal nañu bari mo tax sa do boko amé dang koy téé sa do boko amé muy laago muy mu dof muy mu gumba muy mu ñak dang koy téé parce que yalla kër xamul ki na lay mujjé suba génné bu mu génn sama dama ci contane sama wajur la dëgg la Paulus est-ce que dem nga école est-ce que jang nga def nga mëno ñak di jang parce que école li ko yobbu nit inscrit ak jënd ay fourniture jënd lepp musuma jang école mais na fi ma tuddo la moy sama mayno école xawma ko won jango d'accord ban métier nga jëk def sa aduna menuisier électricien comme ni ko def liggéey bi nga jëk fayé ko waxé do fla jëk fayé ko sama aduna ah oui ja ci ni may liggéey la jëk fayé ko mi waxé dof ban jour la won lan la won ak ñaata la nga fayé waaw man nak xam nga ñu waxé dof mom man nak ousé sama xéx ousé man ma ñëk fay ma xéx ousé kay ta bi nga fayé lan nga def sa xaaliss ma ci ni ciéb ak diwlin ñëbul sama mam ciéb ak diwlin la jënd ci bu ko yobbu ko sama mam ñaan gogu mo ma top ba tay légui bi nga leen ñëkke fay ci loolu ci nga réaliser né lool li ni ci nga commencer am xaliss dang ci wara continuer carrément légui nga koy développer wala waaw ba xamé ni li xam sun borom moy jëlé nit yalla moy jël ci nit yalla moy vidé nit né ki nga wërsegum fi la né xaram bay ko fa mais avant lolu daanon nga liggé ci walé parce que si je me trompe pas si walé lañ xamé kan moy publish da ci suma nit ñi xamé ban nit ñi ragné ma ban nit ñi dolel ma ban nit ñi katanal ma ci mom la joggé ci mom la soxé ko ci mom la déggé dalé parce que do xamanté sama papa pour nan jaga ci am mo féké pikit may football mu jëlé ma pikit indi ma jëli mbay papa jo yaan ko yalla xara aljana yalla nako yalla taxaw yaan nako yalla aljana yaan nako parce que mom dama dimbali sama vie dama dimbali waaw indi ma jëlé ma nek kërëm jamono di dox ma jogé entraînement di déglu Allah Cheikh Hirim Doumbal ben jang Allah job ku mëna bay may wattu ci makan ben place bu tunu makan day wattu juste ay 4h ci ngon ma jogé entraînement di ñibbi jëlim bay ma fekk fawale mo nuyu ko taxaw ci setu bi defal bo may def ay tres may makat kay nga defal ma sama tres parce que suba do non final
mune ma xane ki kala ma xane ko ki moy Ablaye Mbaye parce que problème bi jëmul ki ma Ablaye Mbaye ñu waxtaan way ni ma dama la bëgg té yalla tax su xamanté man ko mala gëna bëgg mune ma mercredi dama lay inviter soirée pinch mi man ko amul ben problème mu jox jogu mbay 3 entrées yu goor ak yu jigen muy 6 na joxal mako Ablaye Mbaye mono ko dama bëgg nga may wowe Paulish bi son bi xarit tuddu Badassine la moko tuddé par fam pe film Morgan Paulish Morgan amna ben film bu neex Alvin Jackson film bobu Paulish Morgan film bobu dama ko bëggoon lé film bobu man dama ko bëggoon dama ko bëggoon ba jël sama tuddu moy ki tuddu Paulish moy love don kassafing légui ma jël tuddu bobu dé ko man ko dé wowe Paulish mune ma ñëwal sama soirée mercredi déuma soirée ma dem ben boîte bu tuddu mu nek almadi boîte bu neex bu ñepp non dajé samedi bi ma taxaw ci talé bi walé jogé soirée pint mi fi rombu almadi and ak bouba job kessa la dal séré sama tak né mo lutax gisu problème mercredi man ko dama non né la mu na fo ñe man ko damay ñibbi mu ma kama yobal la mo ko ciotam ci ginnaw mu jënd dibi mi ko jënd sé kacha ñenti kilo dibi né ma ñu dem ma présenté la sama jabar soxna ma and ak mom mu yegal ma ci kaw bo mi ngi am nek ak sal am ay photo ben photo mo kan da mo ndela mi ngi nek xali bu ndaw ndaw lol yagna ma ñew tok 4h du matin dimanche suma dem entraînement ma ñew tok waari ñew ñu nek paré mu yé soxna ñu kay ma nuyu la ki ma gëna bëgg sama xatul té ñi nga xamanté 3 jours bu xofel boy dafa ci bëgg dafa gaaw soxna ñew nuyu ma chéri man ko nga def ñu waxtaal man ak mom ma lek waal na ma togal xaar ma mo waxtaan ak soxna ma tedd ci footé bi rek nelaw ma yew midi waal do waali wara yew 6h ci ngor rusna diko fëgg parce que kër jaamul la rusna diko yé parce que kër jaamul la légui man ma obligé tedd ci salle bi pour xaar ko mu yew 6h ba 6h ci ngor nak té wona samba ken bonne vita nak indi ma ay yéré dama ko indi ma valise yéré ma sangu fofu solo walé mu yël ben cristiner bo wéx ék 200,000 ak valise yéré dama am Paulish ma génn ci talé bi man suma mi xaré ma jëni ci man parce que xamna né sama kër xamna lool lañ soxla légui ma jëni ci ciép ak diul ak méw dafa ma bëri tuddu jarid amna ben bu solida ma jëni ci bu amana bëgg bëgg ma jëni ci bëri bari yobbu ko sama mom maniko walé mom ko momay xaj ma jëna la bër ak ki jël yéré yob ko jëri mbay dimanche walu dëgg wal ni ma dañ and soirée ali may der ma and ak mom ñogu mbay man mom ñogu mbay ñu and ak tons ak bouba job ñu and soirée walu yoré 3 minutes ci sac bi ma nek ci ginnaw bouba job ci ginnaw tons nek ci ginnaw ñogu mbay nek ci kanam ñogu mbay wacc ñu ñew ba buntu kër waari suñu xamanté ni mu kawé ñew buntu kër waari ay copé gëné ci mbalka bi tek ma paaka fi tek walé paaka tek bubo jo paaka daal ñu agressé jël xaj bi walé yoron ñëpp ko ma top ak walé and ak mom top leen gis ñu kenn yërmëri naan ki nga andal ku bes ki nga andal la pikin la dekk ku bes ki nga andal walé wo ma ni mak mum de ak lu mënd de xamna ni nit ko diñ nga nit ko personnalité nit ko xam yaay kan nga ni ñu wax man bëgg na la paré mu ma tar open tom prêt anniversaire am mu ñewal ma mu walé ma ñëk robe jasnier bu wéx tal ñu and dafa ben way ju non wéccé ko ay dollar mu wéccé ko bu volur 200,000 ay $1 mu lu ñatt la lu ay xaj bari la mu ma déko ci enveloppe suma la waye grand théâtre nga ñu mayé suma la waye grand so xam nga lo sagal mën tawé solo
ñu and mu jox ma 200,000 né ma suma la wayé nga ñëw suma la wayé nga ñëw mayé mu way ma ñëw bawu la ñëk way beglin port mais so bekké dama content mayé sul and ni andé ma ak mom and bo xam and personnalité la andu dinda ak ful mo luma ñak dama ful loma defal sama ful du dëncaté na waye musuma wax xam musuma wax dul musuko prolonger wax sama digënté man ak mom parce que cieur man walé musuma ko wax walé direct musuma ko am musuma wax walé musuma ko wax walé billahi wallahi musuma ko wax walé musam xam luma koy wax sama waji ci waxtan nepp sama waji nak xola musuma ko wax walé sama addu musam ci mako waxe ben yon lay doon wala ñaar yon mais prolonger ko parce que sama waji la ko wax parce que man mo duno dund bo xamné xalé la mais dama dund ak mom dund bo xamné mag dund ko ak mom pa dund ko ak mom amu kenn ku ko dund ak mom muy dama ko cëreele mu cëreele ma mu jox ma cër ma delo ko cër bi ma respecté ko mu respecté ma pour do lañ andé koy jox ay 30 millions mu lay téel jox ko ko cër ma ñak télé ko ba ci dërëm buguma ci dara xuma ci dara parce que ngor la andé mom ak sutura ak wormal ko ak xam ki mu doon moy mu xam ki ma doon ñi fa nekkon ñi fa mag ma tagal nek xalé ci fa gal nek xalé mais sama respecté ni ma joxe ci ak ni ma fa incarné té loolu mo am dama ñak am ful la kenn yapuma ci am kenn kuma yap am du mindeef parce que personnalité la nak mom moy man ak mom ngor ak ful la nañ andé man ak mom ñak du tax ma ñak fayda ñak du tax ma mangel sax parce que melu mo non ma tok ben mercredi mooma ne ma demal nga joxe sa passeport fenn ma am kuma jox sama passeport moy ke di 3 millions fay ko pour koko yobou ma europe ma fay ko 3 millions mu yob ma europe ma dem paris mu yob ma hotel khayat hotel bo xamne so fa te don semaine tu bo amu 3 millions 500 lay fay mu yob ma fa mu yob ma europe ma tok france neex ma dem italy soxna dañ non waxtane man ak mom avant ma tukki mu ne bo tukki fo mu ti nek ci atto dina fek ci te dama la bëgg mo tukki dem dëkk pour nan italy mu ñu italy dem koma bi dëkk bi nan koma ma dem koma soxna dag bi avion senegal ba paris senegal ba italy ñu sétti ma ñu wo waali ni ko police mu ta nek fi waali wo ma ne ma so bëgg ñi bi si ma ngi ñibisi jodi ma ne suwal tam xarit ma ñibisi jodi fekk kër gi fe del walé sol peignoir dama dégg may ñëw rek walé wacc escalé mom mo jël sama bagage yob ko ci kaw ko sama yi mi xar ma ngi son mu yob ma ci kaw dama nekkal fi ba sa yarab ñëwaat ciori bari walé bon jabaram bonut famé bonuñu dafa am ño xamné dañuy wër nit buñu kenn nekk ci buñu kenn rax leen dafa am ñu bon ño xamné dañ leen wër ño xamné walé bonul dé billahi té musuma taxaw ni dafa bon té arna du neex ba ma taxaw dafa bon parce que ño mel momako def mais dafa am ñu wër walé ñu bon waale ñu soxor ñu wa nit kilifa so ande mom do xol liko yaxal ko koy won do xol li bon nga koy won waale kesse mëna tabax immeuble ay jakk may ko do ma do parce que xamna xolam xamna ni ma may yermande waale wo ma ci salle bi ma wacc mu ñom ñep tok mu ne ki li police mi limma won wax waran do so mo yobu ko europe parce que limma won ba mo yobu ko europe mom mo ko won adu jamono di dox muy tukki italy sol ben pile bu rose la sol ma jëdo ko café di ko jox fimuy tourné loxom da dal ci yere bi soté ko mu baye ci yere bi 6000 euros mu sumi yere bi nima lich may dug ci vol bi jëlal li ma yere ma may la ma jël yere bi lemas ko duko ci mbuss papa lam momo wutal mbuss papa lam set ma jël yere bi duko ci mbuss bu
yobugo sama ben nettoyage parce que mi ngi topik taw ne ko taw sedday taw tangay la ma jey yene bi yobugo nettoyage ne ko fotal ma waji fotko ba man na ay 2 mois fotko ben jour dal man xama jey yere wali bu rose bi so ko pinki mi man dal ma jey yere bi duko feugal ci 6000 euro yu wad ma xalat ni di xay ci wal mo ñu ñu balé ba ñew maniko man ci auto man may do ci kanam auto bi man rek manam dugg ci kanam auto du mindeef du ya mak ak du ya kenn du mak mo man may tey chaibato bu ñew dama liskan dem ñepp mu ñu ko cédé ma ñu balé ba ñew man ko li yaax mo mënuma mom mako man ko billah yaax mom mëna par alcorane mom mako man ko billah yaax ma waaw tey xaji ba so ñu tey ko bu suba ñu mu and ak man jille ak man tiyaay da yaay ko mo sa andra chatta paulis mo ci gor mo wosete ci kanam yaay ñu and nak ñu dundu kërëm gi mu dëkk ni man ak bu ko jom ñoko tabax kërëm gi mu dëkk ci fanan jangoo bu ko jom jang ñu mag mom ñoko tabax wa di té law ñu té santé bi diko tabax mag bu ko jom kessé bu dink may million ma téko nit buy wax ci man sama nit ma wal da fay rétan parce que xamuñu fu ñu andé xamuñu fu ñu jaar man ak mom andana ak mom man mom boko djok ak ndela ak momi ak mohammed xamne ben ful keur bu nek aéroport moy ci boru aéroport bi point afax bon point bi amna fuy jaay yere sport yi moy ci amna fuy jaay yere sport yi andnañ man ak mom fofu am ben waaju djogé prison direct ñew ba ci gis waali xaar waali day ñu rek mu toj bitel bi songu walé ma bu ko ñoo taxaw risque sunu life mu rayon tay parce que ñun ñi ngi sowé walé ñun bu rayon mo gën walé am jamm ma bu ko ñoo taxaw sowé walé taxaw ni ma bu ko kété waji yodo bitel toj ko songu walé walé mi may dégg mi ngi xamné way wax ma bu ko taxaw kessé ko xam lu and ngor la and dig amatul tiad te nit bu yoron la ci sax di jup ci dina ko xajal ma jall wala bu koy atté mi ngi ko atté pour caméra yi takké bo bu caméra am dara amul ñu tax ko jaay pour dig ci sun life lol bëgg la mo min mu dello man li ma ko jox mu dello mako may ma dello ko muy full ak yermande and ma mom pour toroxol ko ana bu waxul ñaan parce que dañu and ci ngor dama ñep baye moma xati téma dama ñep xamulé moma xati téma niou mel tay moma ko def suma déggé dalé mom la suma nit ñi wayé mom la suma xewé mom la duma ko xass té ñu nek ko xass ko sama xarit la nit ñi wax di ci wax lu ñaanu lu xamul fuñu jaar man ak mom ak nuñu andé ni mako cërélé ak mom ni ma cërélé and na wala lañ and du succès amna ko do xew amna ko bude sama fala amna ko nawla lañ andi ak personnalité ak ful amul lumay wax ci mom parce que momel momako def mom bo be xolam ci gis paulish so be so xol ci gis waale parce que mënu ñu bañante c'est sama xarit la kep ko may tontu ci mom la nga xamul kep ku wax sa diante ak mom da nga xamul parce que dafa fuñu jaar daf na kilib sant yalla nga xamni ñu bon yag na ci doom adam ki lu sant yalla leus mo waxtune amna ño xamne ni may deg ma len deg du waxtul parce que buguma len vasqué ñu xex ci kër gi né Paul du bok ci clip bi walé gi nélo ci kaw leus ya may deg ñu né pour nga xamne soxor yak na ci adina ay xaritam taxaw né Paul du fecc du clip bi o mo dolé mënu ma xex mo may soir bo pank ma yeen panki mais ma nga son personnalité rek tok waye deg le ni wa mi lu xew lo sé ni néw né boy bi du fecc wala xawma ni boy bi du fecc wala nako wax lo man ko diw momako ak dalen saga ba ñoom ñep kenn clip bi ko sétan dama non fo di fecc di len ñaawal barka clip bi dama ko ñaawal diko fecc diko ñaawal di len toroxal di def luma saf xamni lool and mbeugel la ak and yermande la waaw lool and la donc Paulish man sama dafa am 3 questions yo xamanteni ku fi ñew dama la koy poser donc dama commencer première bi est-ce que mo sen de trahir man trahir moy am ci amitié amour lepp hein man ma ci trahir len ma dekk on de expliquer ma ci ben bi gën bi la gëna metti
mbir yi xam nga trahir mu tawé su nga ñak bo doxale ken mënalu poser fi yow lolu gëna mec tiade dal ñu sol trahison vrai trahison relation bo xamanteni mais dal le trahir quoi même bu dé xarit la wala amour la xam nga parce amour ben anecdote rek ben trahir ke mo mësa trahir ci sa wagé li xarito nak xarito man nak sama xarit dañ ma bëgg ken mësu la trahir non sama xarit parce que ma dañ won jamm sama xarit dañ ma bëgg sérieusement wa dañ ma bëgg la mo nekkon le plus beau là commence le plus beau jour de ta vie jour bi gëna neex ci sa aduna ma sama papa ñëw ni moy mu jott ak sama doomi séri machallah oh né sama aduna alors mo gëna neex sama aduna wa ñi ko ñu bi nga gëna ki xalé ba nga toll ni buñu remonter won le temps c'est à dire ñu délu won ginnaw damay dé lu mo xalaat mo fa té damay dé sama arrêté fa metti oh je continue non dama metti sérieusement sama arrêté fa metti pour buñ ko délu waté ginnaw sama arrière pour arrière wa sama arrière baye arrière rek sama délu won ginnaw est-ce que amna lo xamantani ya ngoy regretter bu possible nga changer ko ding ko changer wala ding ko defé nenene lu ning ko defé won ala ñak o metté o sérieux way mais c'est la sérieux confidence nañ wax wa confidence ko fi yow neexul sa aduna amna lo regretter def nga ko regretter nga ko wala ning ko defé neexul waaw lolu mom ben la mo ben no mo sa dal ben yon sama aduna paw xale la dama am ben mère bu nekkone sama koñ ci 5 heures pi dama yéne football image bobu sama ko image sama bëdd day ta légui sax 5 heures rek man dama amone ay kiwis nak man tek senka da wayna footballé ben jour ñu football petit camp ba bal duggu fa fek mère bi togu laax sank laaxu jabot ñuma togal ma togal nga lek ci laax bi ma jël bal bi tulli ko ne sama boy football len mère bi jox ma laax ma lek appare ñuma xaar ma ñoo ma ñew mais kottuma ma sama phone damak la phone wa genre daf la don caliné enfant petit bisou caliné de phone nte ima bo mo gëna metti sama aduna mo gëna metti sama aduna ya bol ci lol viol la bon dama viol bu tu es sérieux wala sérieux billahi sérieux billahi je veux pas en rire parce que c'est très sérieux quand même. Comprendre parce qu'amna ay xalé yu koy dunu mais duñ ko sañ wax bi ndew ma mag lañ koy wax c'est très sérieux ma mag mod ma ngoy soko waxon na ko émission bu yak mais bi la koy soko waxate et tu te sens dit comment nan nga lan la def lool parce que boul faté amna xalé yu sétane ni yo xamanteni ñu koy dunu ah si parce que oui et c'est très grave parce que buñ démé bu voilà c'est très grave billahi wallahi sama xawma en fait mais est-ce que perturbé ou non c'est parce que amou djem nga nek xalé ñu koy xalaat sax sama xol du neex mais pourquoi nga bëgg sa reetane alors parce que genre parce que ni dama ko imagine ni parce que ni mako défé mo doy war parce que c'est la première fois mo volonté man cheikh sama tuñ bi jof ma ko matti ma foné biberon na wala lén parce que comprendre ma volonté man normal créé ou ben situation de traumatisme c'est ça okay, parce que c'est la première fois mu dal la légui man comprendre moi en fait légui man dama la obligé ko xawma ci xalé la mais ba nga démé waxo ci ak sa mam waxo ci ak ken non xawma parce que comprendre moi lolou moma ñëk ci sa bop d'accord vu que légui am nga do légui vie de papa bi nga santone yow gën nga nek kilifa c'est-à-dire am nga ay dom
lan la def ci yow machallah lan la def ci yow et que lan la songé ci yow xam xalaat nga songé dara ah mais c'est normal mais c'est normal amna yu bari yow do ko meuna té dom nawlé la comme nawlé yu bari do ko meuna té mais sama liggéey paté ak sama cadre liggéey yu bari do ko meuna té parce que dañuy mak sa papa la filé sa lo figé yu bari dang koy changer paté té paratay yu bari dang koy bayé dëgg xam ñaanu ñu yaral dé ci li effectivement waaw yu après dang ci génn parce que boko am njapot kay njapot la abone sa papa kat mo réagir di mo tawax di mo def len di dom no la ma dal lay bañ mu dal len waaw mon bëgg na samay tom suñu borom sutural len ba lima dal ci ñak bañ len dal bëgg na bayil lis kan ñu ne ñoko mom duñ luyé ñu yéwo di ci seen kër wala ñaan yalla te yanna mo suñu borom may parce que man dama xam fi ma jaar aussi mais bo xoy fo jaar do bëgg sa dop jaar fa effectivement do bëgg mu jaar ko ciati na do bëgg mu jaar fa man bama jëlé appartement yagu ma da kay jëwala ji appartement dekk na ci bénn 10 ans jëri 10 ans diko fay 40,000 nga ma dekké ci nik yagul aussi nik paulu jeune yeen relation nga am sé waaw muy yaay ak dom rek yaay ak dom muy yaay ju bax yaay ju brave yaay ju xam adina yaay ju sonu lu dom yaay ju dimbali dom yaay ju xam moy kan yaay dem bay mene projet la am ci ma aduna suma ko defé sama xol sedna moy ñoom yu nekk ci jamm ma nekk ci jamm ak sama yaay nawle la sama nawle la te sama xarit la ku ma yërem la ku ma fonk la ku xam may kan la musuma door musuma saag musuma toroxal lu mu metti mi ngi teew bu naxare mi ngi teew mi teew mu nekk yaay ju ñeme coono xam nga des fois damay toog tur xewal dëgg naa sama yaay dund bay neetar dëgg naa sama yaay tawaccoo tey parce que nit loolu la ñaan yàlla bëgg naa si dee soom changé te maa ngi koy ñaan suñu borom mu changé te day changé ba soom parce que mi ngi changé nànk ba nànk xamuko ma lépp mais loolu moom ñoo ko lekk moom ñoo la ko defal parce que ñoo samay waajur effectivement doom noonu la mu naan yaay sama yaay la ku baax la ku gore la ku sonn la mu sa noppalu toog na alhamdulilah amagul ba tey te loolu ci man wala jaar te loolu maa koy def te dama koy def te dina ko def solu suñu borom parce que dafa am doom jom doom ñu xam boppam doom ñu régle doom ñu diñ doom ju ñëpp bëgg sénégal yëpp mu bëgg sama personnalité sama dignité machallah sama yàlla dimbale yàlla ma ko yàlla dimbale ba ma gën koo teral si dara jaay seydou naa mohammad waaw yàlla yàlla moo tali sa yéene amin parce que man bu ma nekk yàpp te sama yàlla yow yàpp barki alxuraanu karim billahi wallahi barki alxuraanu karim des fois damay lekk dibi man xam naa ne sama yaay mooy ba ma commencé ba ma ñàkkee tuuti ma xam ba ma ñàkkee man dama doon toog see pako di lekk dibi xam naa tey suñu kër duñ lekk dibi barki ak damay obligé jël dibi bi lamas ko jël tag ci dem pigir jox ko sa mam pour mu lekk xelam dal sama xel dal man dama bëgg sama famille duma leen toroxal duma leen waddax parce que dama leen a bëgg parce que ñu ñoo def loolu lépp man ak ñoom ñoo ñàkkandoo ñoo defoon loolu lépp parce que famille la man sama yaay léegi lañ ko commencé yëgal ay ngénte yu riche kenn daaw ko yëgal ngénte barki alxuraanu karim billahi wallahi léegi lañ ko commencé yëgal ngénte moo tax ñu ne la ku tekki bari nday te tekkeegu ma mais xam ne maa ngi ngéntele xam ne suñu borom maa ngi koy sut yàlla mi ngi muy sutural maa ngi dimbali sama yaay xam nga famille bu kenn nawlul woon nawloo bi ci xool ci nawlul woon bi du reewande du dof mais ñàkk la ak ful la ñu noonu bëri personnalité c' est trop nit ki mën nga ñàkk te bëri personnalité ñun loolu moo ñu dal tey doo dégg mu ñaan cam bu ñu boo xam ne danaan ñii nii duñ ay géwal barke salaatul fatiha sama yaay doon togg ci ngénte sama yaay du wayaan sama maam du wayaan ñun kenn du suñu famille kenn du ci wayaan bu mbindeef man mii di wax ak yow am sénégalais yi man lañ gën a bëgg ci àddina amul kilifa yi man lañ gën a respecté ci àddina musuma tiir sama téléphone ne diw yaay diw su ma ko defee nii diw waali laa ko def waaye la vidéo ne ko waali yow yaay waali tourné sa bopp ne ko maay pawlish
dama koy ñaan yalla dafa ko jammo boko ñaan yalla yalla sotural ko ñepp lek tarakam ñepp lek ñaxam day yore témir jox ko nit tok yore 1 million jox ko nit tok nit ku bax lolay def té dafa bax awpal dé ba am yermane xam moy kan dafa lié ñu am sama yaay yo xam dañ may def dañ ma di ko sen sama ndom amna sama yaay ju nek paré boko xamone tay nga xamni mo bax suma doye paré duma fay dara sama aduna dara muy lili fayor solo bu mak paré perbes muy yaay jo xamni la yaay ju goré la lili fay chaîne ku bax la parce que duma tag nit ci yanaade wala ma tag nit ki na lili am mais damay wax ni mel ci man ak ni ma yéré mais ku dimbali ndayam la ku fonk ndayam ku xam ndayam moy kan la muy lili ba ba am ci ban yermane xam bopam xam moy kan billahi wallahi bu ko sey nakoy joxoy ni ke moy lili parce que personnalité dafa upp di ñi dem dafa upp am yermane dem dafa upp kuy sarax ay tubab am nga yermane ya nako yalla defal jamm amen sama yaay imam da no bax na yow mais bi jongo ne particulièrement bëgg na xam lu nga dund ak mom lu gëna espèce lu la gëna marquer sa aduna mo dem ko dama ñaké visa dama wali yobu europe ba ñu dama fiché mo automa tukki mo motal visa mo tukki on wa gëna marquer xam lool yombut deug la mo motal visa mo tukki bi su mu mag ousay yobu ñu tukki ñu jogé tukki mu yobu dubai jogé dubai bu yobu ñu paris koku fa la yam ak yow koku limi def lolo ci lolo dafa day ni ko def lolo amo fayam légi benen question moy ban moy jour bi gëna metti ci sa aduna moy jour bi gëna metti ci sa aduna mam mor moko def mam mor bi gënda dëkk na def dama fay ci xumbal am nga xumbal non fay ci xumbal heure bu ma fété suma ñëw jëndu ko proto ci xéewal pour fanan neegam jëndul ko patu ciagri pour mëna fanan négam néxalé ko négam fanan ko fo fanan fa sax man dama fay fanan mo nit kuy dikélé la de défa xolam lay rafet ma tayal ko ba yoru teud jot ma teud ci room bi ma teud ci lat xol be nék ben nék ma la bu tol ni nék bu yaatu yow la teud ci lat man mi ñeu teud di souf xamne doyna war ci man la yow kesse ya baye ma teud di souf te neegam la bu ko nexé parce que neegam la waye man nat wir sax bop rek pour nelaw legi man pour mu nelaw ko dama koy nexal jëno ko patu ciari pour mu na teud ben jour mo mujjé teud non mo mujjé teud man ma jëno ko ciari lek sama boss jëno ko ciari tek ko non ci neegam mu feug ci buntu kër ga xuma ci neegu ci buntu kër ga ma ñu ubbil ko may sol carton mi ngi xeen xeen bu metti bo xamne ma ñu ubbil ko mu ma kam yone la bitik ba ma yone ko bitik ba mu yone no bitik ba mu ma dama jina ma man ko dama jina ma baba man ko jina na la bo mi sur baba mo xam man ko jina na la ciar mu no dama jina ma jox ma 100 francs ma dama jina ko ci bitik ba ma ñu di fa gar patay jotumako ma fanan ci metti da ba set ak calçon barki alquran karim billahi wallahi bes bo mo gëna met sama do waaw bes bo mo gëna metti man demal ma sonnon sama fanan dafa difficile won leg man fune la non fanan fune ka la non obligé di fanan fune ka ciadina fune ka ma yalla dimbalé may fanan sama ben kër ki xarit bu tuddu khamdoul ndjay mak papa abdou cissé son équipe nationale ñu ñett ñoo bokon nek xamdul yobuma neke mu fay fanan fam la aisé fam la dundé bikté keur gugu la dundé jam ngay da amul fo fanan fam fanan dafa metti won lol ngay damay obligé dem fanan keur xamdul ñay pour mëna nelaw aisé man papa ci xamnu ñay ñëw ko même nek xamdul sama xarit la yaam di ndé xadi mbuj fanan won fanan té fé lepp yaay mo ñëk xoti borodé bo fat mu sama aduna xamni kon sama jaar metti na ndian na ma yalla teral ba ma teral sama wajur amin ya rabbi ah man dimbe man tekke la bak bu dimbe sama wajur tekke la bak bu dimbe sama dom dimbe sama soxna dimbe sama wajur man tekke la bak tekki ba ndak yirma de tekki ba ndak fulo lu lew tekki ba ndak personnalité bu ma tekki bo xone suma amé ko ñu na xone nim ko amé mo ñaaw
yana tek bo xamne sama ngeenel la tek bo xamne duma ci la tek bo xamne sama personnalité la amina ya rabbi parce que des fois ni dund lo xamne ñaanul yalla ay doom dund ko wala ñaanul yalla mu koy padé ci ni mais yalla nak moy xol liko neex mu def yalla jël wërsegam tej ko fenn nga dang ti liggey di xirxirité sun borom ñak rek ci ñak rek ngay mujjé yanna mo yalla dimbali ci ñin ñooñu yanna mo yalla mo bolé ci ñin ñooñu parce que suma essayé fami mo échec ak fami yépp sama ginaaw lañu yéru suma essayé dañu échec ma du jom na tudd fièvre la souf parce que alcorane karim billahi wallahi jom ma ragal na tudd sax fièvre suma tuddé fièvre sama yaay du lek sama mam du lek suma fami kenn du ci lek parce que yandima la dal parce que alcorane ko jom na di tudd di fièvre des fois damay tawat normal mais dina jaayante bu juk parce que alcorane parce que rousna sama yaay wo man ko may hôpital fa la jëm mané jox lek sax fa mané jox lek mané jox nan fo mo musuma dem boîte ba jël table dor sama loxo ñu musuma def yu ñak fay doy parce que taw am lu mo war fami la yor ñu bot sama ginnaw sama yaay sama rak sama magu yaay sama rakku yaay sama doomu tante fami bi yépp ma yaddu ma la ci dal video bi man la te yalla gëna nek video bi ci dara jaay ci no xam man mais suma ay sékk réñu ay sékk moto bu may sékk wala limay tem ni sama waxi dofi may da sama bakkanaji tek kuma ci échec ben yon ciati na mo toxuma nanuma nek mo ben folie ciati na di nit ñi nekuma ci man na dimbali sama wajur rek dimbali kesse moto waruma échec limay def ni du man ko ñu def taf ci photo di saga sa yaay saga sa papa di la xass lu ko gëna metti metteul te sa liggey da koy muñale me neexu kenn ciati na neexuma sa yaay sutura ma yang koy xawé yaay xawé sa sutura famille pour ko taf sa yaay saga la ko taf sa mam saga la du la neex ci adina mais da ngay obligé li moy li da nga mëna def pour sun borom sutural la nga mëna liggé nga bayisté nga saga nga focus ko des fois ñu taf sa yaay sa ko wala des fois ñu xass sa mam sa xol lu neex parce que ñu bëx la ñu xacce da nga ñak lolu lañu mëna xassé ci adina ñu ni mané sacc la ñu ni gojje na ñu ni bonna fay mu ñak nga té ñak ko yaan na ci té yalla ko ci déw ci dara jax nga wax ci dara jax ci du na wax ma parce que personne la andex en famille wato war ma chekol fébar suma leen damay fébar dina fi jaayante bu juk pour buguma sama yaay wam lolu ablay la lolu bu ko xass wax na nit parce que buguma échec billahi wallahi barke alquran yaalla na ci yaalla sutural amin di nuy sama xarit adamo sama xarit la mais sama xarit la dama koy nuyu parce que sama xarit la fa aramo sama xarit la parce que man douss na def émission dama ko tuddu deug la sama xarit la sama doom nday la sama lepp la and fi yalla rek jam sama xarit la damay taxaw ci lu bari ni ñuy waxtaan ci lu bari ñuy and ci lu bari jom na da émission dama ko tuddu deug la sama xarit la yalla ko yalla rek jam bok soxna alors famille lan moy say projet moy amna yu bari mo yo xamne dama ko denc nak bëgg mu ko génné dama la ñu chatu ma amna ay projet yo xamné mi sama bop yanam ci yalla égal nit ki né fo jëm ñu xam ko dal lékal togal ba def sey lepp mu soti nak man yalla dalé sutural mais amna ay projet ma sha Allah mais da ngay continuer ces musique bi musique mënu moko sama wax sétut mënu ma way sénégalais dama don wax sénégalais rek buñ bëgg ma soko bay li may def mais man mu xam na mënu ma way mais pour ma xëccé il faut way lu dof lu pour nit ñi bëgg ma xam na duma way kat xam na mënu ma way waxi dof lay wax kessé man budé way wax xamna né sama way kumu daw sama yaram kumu daw sama yaram seytane nga parce que déjà man dama to tom sama wax sétut des fois mo romu nit nga kott man ma ya mëna way dem nan ki mo seytane mën tawé su nga nan ma man ma mëna way xamna né way néxul man mala gëna xam né way barké alxol da néw di man né way sétul dé mais sénégalais ñoo bëgg dof man déna mëna dund sénégal ba génn adina duma xéwi barki al parce que dama xam ni ma leni xecce xam len ni ma leni tanke ba tokul ko ci tokul da ngay tok parce que dama leni xam xamna ni ba pare am nañu xam na bëgg ndaysan ñu xam dafa bëgg ki mo pedi foot la lool lepp la maîtrise xam ko parce que tekki japp sama jambul do mo bëgge yëngal dëkk dim koy nga wëdëk wi nga monopol war su ko bëgge lo damay lo parce que xamna ni ma leni may téyé sen kale ni amé yalla nak mo ci sutural ay xamna len mais xamna ni mo ma way nak maté ko wax fi ko mo jox sa xaliss pour ay way wala nga jox ma pour ay concert yak nga sa xaliss duma la waye lu bax do deg lu la neex wala sa way nga nan dalay yedd sa way mën ta yedd kenn waxi def lay wax ku bëgg ay way yu neex jël walé wala Youssou Ndour wala Pape Diouf wala Sidi Diop mën ci bëre ay way mom dawul kenn yaram des fois ni rom ni Paulie Sauvoir neex wala xolé ki mo seytane mo Sauvoir mu neexé yow Sauvoir do neexé dé ban dé
xamna mënu ma wax dé mais sénégal yi mëna lé nax ma sha Allah mëna lé nax légui ñu def ñaan alors Paulus ñu def ñaan s'il te plaît Paulus salam ngir yalla ak ñent pourtant bu do tedd dé até yalla alors Paulus yegg nañ suñu jéxantal émission de la lat lan ngay tejé tamat fa la ñaan bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا نيال دف جام يا نيال ciel ñep ci la jay sayyiduna muhammad di ñaanal nak ki ba def li de ko ñaan mu yalla fo jub yaan fu yalla ci mu lo nga tari suratul bakara bi yep de bakara day gudd kenn ko tari gudd di ñaan yalla fo jub yaan fu yalla ci mu salam ñu tej ha remercier ñu ñep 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 ñaan na suma ñaan do waxat tamay tej bu suba ah wa ma salam do ma ñaanal ma no nga am jëkka amin ya rabbi ci la bëgg bu dé bëngoko ngeen bëgg day anal tak amin bëngoko lol ko yaatal tak waxe wala ñu la xé xol da ñu alors cher internaute tay suñu émission fi lay yam di len remercier si li ngeen tok sétane ñu donc di len jox dig dajé suñu prochain épisode confidence.